lu tax ma yóbbu la daara nga fay fàqe di ñëw di ma topp lu tax dangaa war a jàng ndax man mii di sa baay xaadi laa fees dell ci xam-xam dama bëgg nga nekk aalimu kulli fannil jàngal ndax nga nekk aalimu kulli fannil jàngal ndax fànni xam-xam yépp nga dajale maam Cheikh Anta ni ko bañu maa jàng baay waaye cofeel dafa jóge ci sama mag tàbbi ci man sëñ Tuuba maa teel a bëgg sama mag jeeg laa doon toppi waaye bañu maa jàng te maa ngi wax ni booba fukki at yi manqué na mu ni baayam ndeke sëñ Tuuba ngi leen di may nopp mu ni baayam man dey bañ a xam araf te nangul sëriñ Tuuba moo ma gënal jàng téere yépp tawan ginnaaw sëriñ Tuuba dama bëgg sëñ Tuuba sëriñ bi ni bërët ñu koy gis mu waaxu ba agsi baayam a ngi toog mu joxar bi loxo ba teg ci ndaalu bopp maam Cheikh Anta ni baayam maam Mor Anta Sali wax na dëgg dama bëgg waaye dinaa ko defal lu gën mokkal alxuraan sëñ Tuuba keroog lañ dinaa ko defal lu gën mokkal alxuraan loolu nag ci boobu jamono mënuñu woon koo dégg waaye mujj nañ ko. yéen a ngi seetaan Labiane TV nu ngi ñaanal sëriñ Muntaqa Bachir mii seexul xaddiim yal na yàlla dolli ko wér yàggal ko lool ci sunu kanam mu yàggunoo jox ndigal te ñu dëppoo ak ndigalam nu ngi ñaanal sëriñ Mor Faati Mbakke mii xalifa maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam yal na yàlla dolli ko wér yàggal ko lool ci kanamu njaboot ji waxtaane Cheikhul Xaddiim waxtaane maam Cheikh Anta mooy waxtaane yanant bi alayhi salaatu wasalaam ndax sëriñ Tuuba génnul yanant bi dafa wax ni li yanant bi indi woon te yàlla jox ko muy diiney islaam loola laa ñëw ngir yeesal ko man sëñ Tuuba yeesal buñ ko waxee mooy tajdiid indi wut lu bees dani diiney islaam lu ci bokk te jullit yi réere ko dinaa fexe feeñal ko ba ñépp jariñ ci loo xam ni bokku ci dinaa fexe génne ko ci ba ñépp xam ni bokkul ci lislaam kon mu mel ni masalan dafa ñëw ngir yeesal diine ji rafetal ko taaral ko fomp ko ba mu set nu man koo jariñoo moo tax mu ni lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu wa biya jaddidi sabil bila idan aw alami kon sëñ bi wax na ci place yu bari ni li ko tax a jug mooy yeesal diine islaam ba ñépp man cee jariñu bi ko yàlla joxee nag mission boobu mu def déclaration moom sëñ Tuuba wax ni yàllaa ma jox ndigalu woote su ma woowee jaam ñi ba ñu ñëw naa leen xamal ni wéeruwaay laa man Seexul Xaddiim ku wéeru ci man doo daanu làqukaay laa man sëriñ Tuuba ku làqu ci man di nga raw muccukaay laa man sëriñ Tuuba ku ñëw ci man mucc ku bëgg yiiwu àdduna ak alaaxira na nga wéeru ci man sëriñ Tuuba ma jox la ko daal di bind wax ni amarani rabbi bi an usariha bi an nii malaazun wa himman wa mafza'un fa man araadal xayra fii kilte yi daareeni fal yalus bii bi mu waxee loolu déclaré ko mag ñi di jaayante ak sëriñ Tuuba xam ngeen ni sëriñ bi ci njàlbéen dafa amoon ay siyoox ay sëriñ ay masaayiqam bokkoon na ci Cheikh Ahmadou Tidiane bokk na ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani bokk na ci Abu Asan Asazali ku ci ne sóobu na ci sa tariqa ba liggéeyal la ci tariqa bi am sa ngërëm sëñ Tuuba jugul rekk woote almuridiya daa jaar ci jaarukaay yépp ba yàlla jox ko lépp yenant bi jox ko lépp mag ñu baax ñu jiitu woon jox ko lépp mu door a tàllal loxoom wax ni saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati
wala turabbihim bi darsin faxat yanant bi wax naag man tuñ ak tuñ nee na ma yow Ahmadu yaral njaboot gi la topp ci itte jëm ci seen boroom bu ñu yemati ci njàngum kese loolu nag mat naa dégg ndax dafay bëri murit yu amul njàng ñu mel ni man jàpp ni yoon wi jàng da cee bokkul sëñ Tuubaa waxul dañ maa tere jàngale dañ maa wax ni bu leen yemati ci njàngum kese na ngeen ci boole kon jàng ak itte ci yàlla mu taxawal loo xam ni kon dafa indi pratique ak théorie lañ ko tere théorie kese mooy waxi kese du àndut ak jëf bi mu tàllalee loxoom mu dëppook 20 fan ak juróom-ñaar ci bisu aljuma ci weeru koor ci Mbàkke Kajoor mag ñi tàmbalee jaayanteeg moom nangu ndogalu yàlla ni kii la yàlla dénk jamono kii la rasulullah gërëm jox ko mbir yi ki njëkk a jaayante di sëñ Adama Gueye ka ca topp di sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ka ca topp di sëñ Masamba Diop Sam ka ca topp di sëñ Daam Abdourahman Lo ka ca topp di sëñ Mouhamadou Gaye Jamooy ka ca topp di sëñ Daaru Asan Njaay ka ca topp di sëñ Ahmadou Fa Jamañang ka ca topp di sëñ Mandumbe Xabbaan ka ca topp di Alxaaji Mbàkke Buso ka ca topp di sëñ Moor Njaay Tàggaar ñu def noonu sëñ Mahmoud Mbegere mag ñi di ñëw kenn par kenn waaye bi ñuy wax njébbal booba nañ ber fële maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moo njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ci képp ku bokk ak moom loolu tam du samay waxi sëñ Moussa Ka la ndax bëgg naa ba keroo may bàyyi lu ma wax dinaa ci teg baaraam bu dee ci alquran wala ci haddisu yanantu bi wala ci téeréb Sëriñ Tuubaa wala mag mu sëñ Tuubaa yar nga bind Sëriñ Moussa Ka moo ni maam Cheikh Anta lay woy mu ne ko yaa njëkk a jébbale sa mbir ci seenu askan yaa njëkk a jébbale sa mbir ci seenu askan niroowul ak kenn kon moo njëkk a jébbal mbiram Cheikhul Khadim magam ci mbokk yépp maam Cheikh Anta njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa kon bi yëf yi sotteegul amagul boroom feeñagul la maam Cheikh Anta teel a am ndimbal ñu gindi ko ci magam jooju Sëriñ Tuubaa mu jaayante bi sëriñ bi feeñagul ci jamono wéejuru maam Cheikh Anta di soxna Anta Njaay Mbàkke mooy ki waral liggéey bépp ba maam Mariyaama Buso maam Jaara miñ doon màggalal bërki démb ci Poroxaan tàbbi ci biir kër gi ku nekk xam na ni Xaadi Momar Anta Sali Mbàkke di doomi maam Balla Aysa Maca Ngay muy doomi maam Maaram maam Mor Anta Sali bi mu jàngee ba war a samp kër sunuy nopp mu waxtaan ci ak jigéenam di soxna Anta Njaay Mbàkke bu ñu fàtte ni soxna Anta Njaay Mbàkke jigéenu maam Mor Anta Sali la ndax soxna Anta Njaay Mbàkke ñu gën koo min ci soxna Aysatu Waalo Mbàkke sëriñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang moo ko jur sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang maam Maaram a ko jur maam Mor Anta Sali caatu maam Maaram di maam Balla Aysa moo ko jur maam Maaram jur ko kon ay doomi baay lanu sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mi jur soxna Anta Njaay Mbàkke séddee soxna Anta Njaay Mbàkke maam Mor Anta Sali ni ko yaay première njëkkeem buy jël soxna yaa koy wàcceel soxna si ci kër gi yàlla àtte maam Mor Anta Sali 4 doom am fu mu dugg soxna su war a ñëw ci kër gi ngir ànd ak moom ci liggéeyal yàlla soxna Anta Njaay Mbàkke war koo wàcceel dib jigéenam seen ñaari baay bokk baay ñu toog ba bis bi ñuy séentoo gan gi ñu togg cere yi séentu ko gan gi fomm ñëwul te gan yaa ngi toog soxna Anta Njaay Mbàkke am jaaxle dem ci baayam di sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang ni ko waaw gan gi ñuy séentu te ma war koo wàcceel sama càmmoñ li anamu baayam ni ko li ci nekk neexut a wax gan gi fomm na léegi nag nañu reer cere yi rek bu ëllëgee ma wëri soxna su baax ci réew mi jafewul ci Sénégal dinaa ko wër ba gis ku jubu ma indil ko jox ko Maam Mor Anta Sali waaye jarta siiwal ci gan yi nanu xëyulu bu ëllëgee nu wëri soxna Anta Njaay Mbàkke laaj baayam
ni ko ndax man mii damaa xaraam Maam Mor Anta Sali mu ni ko déedéet xaraamoo ko de ndax maay sa baay moom Maam Balla Aysa ko jur maag Maam Balla Aysa ñoo bokk maam maaram kon ay doomu baay ngeen nga war koo wàcceel soxnaam mais xaraamoo ko mu ni man daal bëgg mu mel ni dama koo jigul comme nii la yëf yi demee nanu bàyyi ma raam dugg ci néeg bi téyel ko néeg bi nekk aawoom di ko wërle ba gis ko ma doy ma andi ko ci kër gi mu wéttali ma liggéeyal sang bi loolu jigéen ñi war nañ ko xam soxna Anta Njaay Mbàkke noonu la def dugg ci néegu Maam Mor Anta Sali taawloo fa sëriñ Mbàkke Anta mooy taawu Maam Mor Anta Sali xam ngeen bu yàggul am na un soi-disant professeur d'université un soi-disant un agrégé en histoire qui a écrit un livre dans lequel il essayait de résumer l'histoire générale du Sénégal en commettant des bévues même dans ce livre pour avoir osé dire que le fils aîné de Maam Mor Anta Sali c'est Maam Mor Jaara Borom Saam c'est pas la réalité c'est pas vrai taawu Maam Mor Anta Sali mooy Sëriñ Mbàkke Anta moomu Njaañ la tëdd fii ci wetu Louga mooy magi maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñoo bokk lépp bi soxna Anta Njaay Mbàkke duggee ci kër gi moom la fa am muy taawu Maam Mor Anta Sali fekk na soxna Aysatu Gaawaan di soxna Anta Njaay Mbàkke daana jànge ci mbokkam di soxna Astu Waalo mi jur Maam Jaara Buso di mag ci moom mu fay jànge gis fa Maam Jaara jikkoom rafet mokkal alxuraanam rafet xam-xamam yaatu sellam mate ko maandoom mate ko mu ni kii yéene naa ko sama sang ba Maam Mor Anta Sali ki ma doon wër a ngi mbokkal kon Maam Anta Njaay moo andi soxna Maam Mariyaama Buso ci kër Maam Mor Anta Sali ba mu fa ñëwee la fa am Maam Mor Jaara Borom Saam am fa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul sunu yaakaar am fa soxna Faati Mbàkke am fa ku ñuy wax sëñ Habibullahi Mbàkke mu ngi xuru Mbàkke ñeenti ñii la Maam Jaara am ak Maam Mor Anta Sali soxna Anta Njaay Mbàkke mi jiitu ci kër gi am fa sëriñ Mbàkke Anta mu nga Njaañ am fa Maam Cheikh Anta boroom Daaru Salaam ak Gaawaan mi ñu war a waxtaane am fa rakkam sëriñ Afiya imaamu imaam yi am fa soxna Faati Anta mi jur sëñ Moor Fatim Ture di jar baatam am fa soxna Anta Sali ñooñ ci biir kër Maam Mor Anta Sali leen liggéey am ko fa Maam Mor Anta Sali bi mu gàddaayee ànd ak njaboot gi wuy ji wooteeb tafsir Maba Jaxu Ba bu leen fàtte ni Lat Joor dafa xeex bataille bu ñuy wax la bataille de Ngol-Ngol mu gañe tubaab bi ci atu 1863 ci weeru décembre déwén sa tubaab yi fexeel ko mu xeexaat ak ñoom xeex bu ñuy wax la bataille de Loro mu ngi am ci janvier 1864 Lat Joor ñàkk bataille bi daw ca Buur Siin nekk fa ab diir door faa jóge dem Saalum fekki tafsir Maba Jaxu Ba ba mu ñëwee tafsir wax ko na nga tuubaat tuub gu sell jullit la waaye tuub gu sell la bëgg mu tuub ko ndax ceddo la Lat Joor tuub gu sell ànd ak tafsir Maba Jaxu Ba ne ci këram ca Ñooro le 30 novembre 1865 xeex bi dox diggante tafsir Maba Jaxu Ba ak tubaab bi Lat Joor jàppale ko ñu xeex Pinet-Laprade mu ngi am ci xur wu ñuy wax Paate Badiane ci Ñooro tolloog 8 kilomètres digganteem ak Poroxaan lii tax bi tafsir Maba Jaxu Ba bindee bataaxal sëriñ sépp ci Sénégal woo leen ngir nu jàppale ko sëriñ si wuy ji ko Saalum bi ñuy dem bindoon na Maam Mor Anta Sali bindoon na ko mel ni sëriñ Mbusoobe demoon na bindoon na ko mel ni sëriñ Ahmadou Seexu Ba bindoon na ko mel ni Maam Mor Anta Sali mi ma tudd léegi bindoon na Abdou Kumba Aan Ñang mi jur sëñ Afe Ñang ci soxna Awa Buso mag ñu bari la bind sëñ Seydou Mbàkke bàyyi sëñ Mandumbe demoon na fa la des mu nga Poroxaan mag ñi di ko wuy ji
Maam Mor Anta Sali yóbbaale njaboot gi jóge Xuru Mbàkke bi mu demee foofee la maam Cerno ganee àdduna ca Saalum fa la maam Seex Anta ganee àdduna ca Saalum fa la sëñ Afiya ganee àdduna bi mu dellusee Paataar ba xeex bi jeex ba tafsir Maba Jaxu Ba daanu ci bataayu somb 1867 bi mu xeexee Buur Siin mu dellusi Paataar jege Lat Joor ngir jàppale ko ci atte jamono boobu la ñoom sëñ Balla Coro ay rakkam feeñ sëriñ Seex Coro sëñ Balla Coro ak ko mel ni sëñ Seex Absa ba ci sëñ Masamba Paataar lañu feeñ waaye ci Saalum la maam Seex Anta ganee àdduna loolu mu ngi tolloog atu 1868 ci la maam Seex Anta feeñ sëriñ Tuubaa fukki at ak juróom la ko mage fukki at ak juróom la ko jiitoo àjjana seen dundayam maam Seex Anta ak Seexul Xadiim bi mu ganee àdduna Seex Sidil Muxtaar lañ ko tudde xam ngeen ni maam Cerno moom la tudde sëriñ Seex Awa Balla doomam tey hasard amul ci bis bi ñu tudde ko sëriñ Seex Sidil Muxtaar Mbàkke mi nekkoon juróom-ñaareel bi xalifa sëriñ Tuubaa xam ngeen ni turandoom mooy maam Seex Anta borom Daaru Salaam ndax boo ko delloo ci sëñ Seex Awa Balla mi ñu ko tuddee maam Seex Anta ci la lay dellu maam Seex Anta ko ñu tudde ko Seex Sidil Muxtaar mu gane àdduna 1868 ci Saalum bi mu matee jàng baayam jël ko maam Mor Anta Sali boole koog maam Cerno ñoom ñaar la boole ndax magantew ñu lu bari maam Cerno benn at rek la koy war a magee wala lu manqué tuuti at joxe leen Bargny ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ ma sëriñ boo demee ci marché bi sëriñ Moussa Ka bind ci maam Seex Anta nee na baayam jox ko ab séññ bu mën quraanu tudduma sëriñ ca Bargny séññ ci waxi olof mooy ku nekkul lébu nekk ci dëkk lébu di fa dund séññ lañ koy wax kon ma sëriñ moomu moo njëkk a jàngal maam Seex Anta alquraan ginnaaw bi ko baayam dalalee mook maam Cerno ñu fay jàng ab diir maam Mor Anta Sali yónni sëriñ Tuubaa bis ngir mu dem nemm ko ji rakkam yooyu Bargny keroog bi mu demee maam Seex Anta dafa rëcc ci daara ji toppi sëriñ Tuubaa ngir teel koo bëgg ku teel a bëgg sëñ Tuubaa mooy maam Seex Anta xam ngeen ko toll ci juróom-ñaari at jëm juróom-ñett rëcc ci daara ngir dàqi sa mag toppi ko ngir bëgg sëñ Tuubaa keroog bi muy toppi sëriñ bi daara ji gisuñu ko ñu ni maam Seex Anta dem na ñu koy wër mu daw toppi sëñ Tuubaa fekk sëñ bi raw na ko mu ñëw ba fi tolloog dex gi mu nuuru ci ndox mi nëbbatu waa daara ji ñu wër ko wër gisuñu ko ñu dellu wax ko seen sëriñ ñi topp nañu Seex Anta waaye gisuñu ko ay naar ñoo fa romb for ko mu mel ni Seydunaa Yuusufa keroog ba ko doomi bàyyee sànnee ca teen mbiram noonu la demewaat ay naar ñoo fa romb for ko ni xool leen tuut tànk bi ni mu rafete maam Seex Anta ku rafet la woon xees am jëmmu njool jekk lool teraanga yëpp moo ko ëpp ci àdduna naar yi for ko yóbbu ko fu ñuy wax Makka ak Biraama Xaali ndax da leen a réer te xamuñu fu mu bokk fekk na boobu maam Mor Anta Sali bind ay bataaxal yónnee ko ci réew mi di seet doomam jooju maam Seex Anta wax leen sama doom la dafa rëcce woon ci daaray Bargny di toppi magam Seexul Xadiim far réeroog moom naar yi for ko bi lettre bi agsee sëriñ Makka Biraama Xaali jàng ko daal di muuñ ne maam Mor Anta Sali lettre am bi fi ñëwoon doomam ji lay wax doomi maam Mor Anta Sali keroog la ni ko toppal sama baaraam ànd ak kilifa yi la jël si dem wuy ci sa baay keroog bi mu ñëwee sëriñ Tuubaa ngi toog maam Mor Anta Sali wax ak maam Seex Anta ni ko Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko Seex tee ngaa jàng lu tax ma yóbbu la daara nga fay fàqe di ñëw di ma topp lu tax dangaa war a jàng ndax man mii di sa baay xaadi laa fees dell ci xam-xam dama bëgg nga nekk aalimu kulli fannil jàngal ndax nga nekk aalimu kulli fannil jàngal ndax fànni xam-xam yépp nga dajale ko maam Seex Anta ni ko bañu maa jàng baay waaye cofeel dafa jóge ci sama mag tàbbi ci man sëñ Tuubaa dama teel a bëgg sama mag geeg laa doon toppi waaye bañu maa jàng te maa ngi wax ni booba fukki at yi manqué na mu ni baayam ndeke sëñ Tuubaa ngi leen di may nopp mu ni baayam man dey bañ a xam araf te nangul sëriñ Tuubaa
moo ma gënal jàng téere yépp tawan ginnaaw sëriñ Touba dama bëgg sëñ Touba. sëriñ bi ni bër ñu koy gis mu waaxu ba agsi baayam a ngi toog mu jox xar bi loxo ba teg ci ndaalu bopp maam Cheikh Anta ni baayam maam Mor Anta Sali wax na dëgg dama bëgg waaye dinaa ko defal lu gën mokkal alxuraan. sëñ Touba keroog lañ dinaa ko defal lu gën mokkal alxuraan. loolu nag ci boobu jamono mënuñu woon koo dégg waaye mujj nañ ko dégg maam Mor Jaara ko seereel boroom saam. maam Mor Jaara boroom saam dafa mës a soxla fanweeri dërëmi ngurdu mu dem seeti rakkam maam Cheikh Anta fekk ko gaawaan mu toog ci kaw fotooy bi piliyaan bu mag ndonga yépp nekk ci tool yi di ko liggéeyal. maam Mor Jaara di ko xool ba mu yàgg mu ni cey sëriñ Touba. maam Cheikh Anta ni ko lan nga ci xalaat ba yéemu mu ni ko ba nga amee juróom-ñetti at ci sama kanam sunu baay daa jàpp sa loxo ni la na nga jàng wax ko sëriñ Touba na nga jàng nga tontu ni yow bañoo jàng waaye jàng ba xam araf yépp wan ginnaaw sëriñ Touba ñàkk a xam araf te gëm ko moo la gënal. keroog bi sëriñ bi tontu li mu tontu jaaxaloon nañu waaye nangu naa ko tey keroog sëñ bi dani dina la defal lu gën mokkal alxuraan booba mënuñoo dégg lu gën loolu waaye tey ku dugg sa tool bii dina fi romb lu mat 300 góoru yàlla ñépp a jeexal fànni xam-xam yi di la liggéeyal nga toog ci kër gi dañ laa defal lu gën mokkal alxuraan. maam Cheikh Anta loolu def ko xaal mu ni magam ju tedd jooju lu nekkoon sa yitte mu ni ko fanweeri dërëm laa bëgg mu ni ko dinaa la ko jox fanweeri yoon ngir sante ko sëriñ Touba bi ma defal lool. keroog dani maam Mor Jaara fanweer yi nga bëgg dinaa la ko jox fanweeri yoon. sëñ bi da koo teel a dimbil bi mu jugee foofu sëriñ bi jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo maam Mor Anta Sali moom la ko jox mu dem fa jàng alquran ba àgg ci sóoratu Sonra foofee la toll sëriñ bi door ko faa jële ci ndigalam jox ko sëriñ Abdou Seck nijaay la ci sëñ Moussa Ka. sëñ Moussa Ka nee na moo def maam Cheikh Anta kaang buñ ñee kaang mooy ko mokkal alxuraan nee na sama nijaay ko def kaang mu mokkal alxuraan yépp jeexal. sëriñ bi door koo jël jox ko seen mag ja maam Mor Jaara borom saam moo ko doon jàngal xam-xamu fiq moo ko jàngal laxdari yu moo ko jàngal risaala mu ngeen demee ga téere ba gis ko mu jàng ba géeju topp sëriñ Touba teel a bëgg sëriñ bu sëriñ bi génnee suba teel di dem lay bi day faam sëriñ bi fi sëñ bi jaar yépp lay doon maam Cheikh Anta ngi sol yére yu rafet waaye day bërëngu ci lay bi jiitu sëñ Touba li war a taq ci yére yi sëñ Touba di taq ci ay yéreem sëñ bi topp naan ko ni'ma yaa Cheikh Anta ni ko incha allah yaa ngi bërëngu ci ñax mi ngir man di nga am tapp yi ko remplacer yu rafet ak ay matelas noonu la bëggee sëñ bi bu sëñ bi génnee war fas maam Cheikh Anta jàpp ci geenu fas gi am na bis fii ci Mbàkke mu jàpp ci geenu fas gi di santul sëriñ Touba am ay wax yu rot ñu ne lii de xanaa da koo tayul toppi doomu baayam ji te ku ne bi ngay liggéey bëgg nga sa doom ñu dégg ko waaye kii daa mel ni xamul ni mu demeek sëriñ bi topp sëriñ bi rek di ko tarbiyewu bëggatut dara lekkut naanu nelawul lii ndax tay na ko ñu daal koy woolu ba mu ñëw ñu ne ko sa doomi baay ji nga topp lii ndax tay nga ko maam Cheikh Anta nii kii jaral na ma ñu wax mu ni kii jaral na ma jàppewu ma ko doomu baay kii mooy sama sang jox naa ko sama lépp jaral na ma ndeke sëñ Touba dégg na ko ci baat yi ba mu tàggoog ñoom ñëw sëriñ bi ni ko Cheikh Anta lu la sa mbokk yooyu doon wax mu ne ko dañ maa wax ni ma la toppee ëpp na fàtte naa sama cër ak li ñu bokk topp la di la tarbiyewu sëñ bi ni ko loo tontu mu ni ko damaa tontu ni jaral nga ma sëñ bi ni ko loo tontu woon lu dul jaral na ma bis ni ki tey dañuy tàqali ko mag yow waaye comme yaa ko wax jaral naa la nañ dem ba ëllëg dinaa la yëkkati ba ñëpp teg la ba seen ànd boobu noonu moo tax sëriñ bi moo ko tarbiyal boppam moo ko yaral boppam moo ko gërëmal boppam bi sëñ bi njëkkee sañ ci dëkk yoonu murit ñëpp maase nañu nangu ni dëkk bi sëriñ Touba njëkk a sanc mooy Daaru Salaam mooy premier dëkk sëñ Touba mu ngi ko sanc 1886 jëm set moom la sëñ bi njëkk a sanc ci dëkk
kan la ko may maam Seex Anta mbokk yi yoon wi yaatu na lool waaye dëkk bi sëriñ bi njëkk a sanc maam Seex Anta borom Daaru Salaam la ko jox li ñuy wax muy cër bi gën a rëy ci yoonu murit ginnaaw sëñ Tuubaa mooy ab seex am déet diw seexal nañ ko moo gën a rëy ci yoonu murit ginnaaw sëriñ bi koy def te maam Seex Anta la sëñ Tuubaa njëkk a seexal bu ngeen déggee baatu diw dafa seex maam Seex Anta indi tur wi bi ko sëriñ bi seexalee ginnaaw bi ku seex rek ñu ni sëriñ Tuubaa defal na ko la mu defal Seex Anta comme daa tudd seex nga naan diw seex na ba mujj gi turu seex juddu maam Seex Anta la sëñ Bamba njëkk a seexal maam Seex Anta la sëriñ Bamba njëkk a may ab dëkk muy Daaru Salaam maam Seex Anta la sëñ bi njëkk a laaj bi mu demee ci tukki bi ci sëñ Tuubaa jógee fii dem Gabon def fa ay at sëñ Mootloo Dagana moo ko fa njëkk a fekk ba mu ñëwee ba giseeg sëriñ bi bi mu nuyoog moom lim ko njëkk a laaj mooy dane ko ana Seex Anta mu ni ko mu nga fa Mbàkke mu ni ko Seex Anta gërëm naa ko Seex Anta gërëm naa ko lool daal ni ko soo demee na waaj ñëw maam Seex Anta ci la waaje fekki sëriñ Tuubaa ci tukki bi Congo keroog bi mu ñëwee néeg bi sëriñ Tuubaa nekkoon sëriñ bi moo ni maam Seex Anta yenant bi sallallahu alayhi wa sallam laa toogaloon yenant bi moo toogoon ci lal bii yenant bi dénk na ma ñaar ci yow dénk ma ñaar ci moom yenant bi moo ma wax sëg ñëw ma defaru nii di la xaar ni ko Seex Anta mu ni ko Mbàkke mu ni ko yenant bi nee na man sëriñ Tuubaa naa ko téyel zaahiram kon zaahiru yenant bi sëñ Tuubaa ko yore waaye man sama baatin yenant bi nee na téyel na ma ko waaye yenant bi nee na yow Seex Anta nang ma téyel sama zaahir ma téyel la sa baatin sëñ Tuubaa moo téye baatinu maam Seex Anta moo tax maam Seex Anta ku ma mës a bëreel nga daanu ndax sëñ Tuubaa koy bëreel noonu na ko koy songool nang ko xool Seex Anta ndax koo bëreel du yow yaay bëre man sëñ Tuubaa maay dugg ci ay yeelam daaneel kooka kon sëñ bi nee na ko maa yor sa baatin nga yor sama zaahir man maa yoral yenant bi zaahiram yenant bi téyel ma sama baatin keroog la ko sëriñ bi jox lal bi yenant bi toogoon ni ko nanga ko barkeloo loolu mësuta am maam Seex Anta indi ko lal bi gaawaan la ko tegoon keroog bi nga xamee ni wéy juróom wàcc na liggéey soxna Anta Njaay Mbàkke ci lal bi lañ ko teg robe ji ko déqale lal bi yenant bi toogoon bi muy seeti sëriñ Tuubaa Gabon maam Seex Anta la ko rafaatale waaye at moomu li sëriñ bi taalifoon lépp ci ay téere maam Seex Anta la ko jox ni ko soo demee nanga ko móol tasaare ko maam Seex Anta jël ci wërsëgam moolal sëriñ Tuubaa xasaayid yi tey képp koy jàng xasida amel nga droit d'auteur maam Seex Anta borom Daaru Salaam waaye ma wax la leneen lu gën a rëy xam ngeen ni àggaguma ak yéen ci màkka gi waaye bi mu demee màkka pavillon bi tiimoon yenant bi alayhi salaatu wasalaam maam Seex Anta daa fekk ñu koy réfectionné di ko defaraat mu ni nañ ma ko jaay luñ koy jaay ma jënd ko ci koppar bi mu koy woy mu ne ko yaa njëkk a fab pavillon ba fa rasulullaahi yot sëriñ Tuubaa ndamul wallaahi kon moo ko jënd ci alalam mu tiim sëriñ Tuubaa bi ñu waree aj Makka ci ginnaaw sëriñ bi te sëñ bi waxoon ko sëñ Fallu war a dem sëñ Mbàkke Buso war a dem sëriñ Alaaji Tàkko Mbàkke doomam war a dem sëriñ Mawlaaye Buso war a dem sëriñ Mayoro Faal war a dem sëriñ Móot Njaay Jóob war a dem sëñ Ibrahima Dia war a dem maam Seex Anta financé lépp ku dem Makka moo la fayal sa paasu Makka aller retour ak devis ñoom ñëpp diir bi ñu ajee Makka fu waay taxaw lu waay bëgg moo ko fay Tuuba moom sam koom yët sëñ Tuuba ndamul wallaahi wallaahi man nga waaw des lañuy
bureau ba am ay daaya waaw amaana koy doguy wi tax baaraam ba te xam ne yaa sanal ndayam baayam ba waaw yoonu murit loo ci gis rek Seex Anta ko njëkk a def kon maa ngi woon ci Makka bi ñuy dem ñoom ñëpp lu ci waay xéewloo maam Seex Anta doon financé ndax bi ñuy dem Makka 1928 le 7 mars bi ñu taxawee ba war a départ Serigne Modou Ndiaye Diop ko sawar la woon te am kàttan dani lépp lu ñuy liggéey di ko yore ci yoon wi bu kenn laal dara maa yor bagage yépp maa ngi koy liggéeyal addiyal Serigne Touba Serigne Mbacke bu so ni diiru bi ñuy dem Makka bay dellu si masala bu ñu laaj ci xam-xam bu kenn tontu may tontu lépp xam-xam bi fi ne Sëñ Touba ko fi def maam Seex Anta ni diir bi ñuy dem bay dikk lu waay soxla jëndal lu waay soxla jëlal maay fay ki sama xaalis sante ko Serigne Touba sëñ Fallou ni noppi nañ ñu ni waaw mu ni diir bi ñuy dem bay dellu si bu kenn yóbbu aspirine benn bopp du metti garanti naa ruuy ba dellu si Sénégal kenn du faat loolu 1928 noonu la ñu demee Makka kon lu ñu fa jënd ak lu ñu fa barkeloo maam Seex Anta fay ci xaalisam bu ngeen seetee année boobu journal bi gën a rëy France def na ci article titre wax ni savant yoonu murit di sëñ Mbàkke Buso ànd na tey ak doomi Sëriñ Tuubaa ji ëpp miracle di sëñ Fallu ak le noble le plus riche d'Afrique di maam Seex Anta maam Seex Anta bi mu fi nekk Afrique yëpp mën na leen a jënd waxuma Sénégal Afrique moo ci ëpp alal te dinaa ci ñëw li tax ñu yóbbu ko Ségou ndax moo financé Ngalandu xam ngeen Ngalandu da doon xëccoo ak Blaise Diagne ñuy xëccoo carte yi 1929 fekk na maam Seex Anta bi mu xamee ni ñu ngi ci campagne 1928 fekk ko muy dem Makka daa jël alalam batale woon ko ci jarbaatam sëñ Mor Fatim Touré lu ci bëri nekkoon Tëngéej Ngalandu Diouf soxla woon 150 000 mooy fanweeri junni ci boobu jamono fanweeri junni boobu jamono mu ngi mel ne 3 milliards mu soxla ko ci maam Seex Anta maam Seex Anta ni jarbaatam sëñ Mor Fatim Touré su ma demee na nga ko jëli alal jàng Tëngéej nga jox ko 150 000 dimbalee ko Ngalandu Diouf xaritam la woon bëgg loolu maam Seex Anta fonk ko maam Seex Anta jàppalee ko 150 000 loolu nag mu battre campagne dafa metti Blaise Diagne ginnaaw bi Blaise gañee réew mi mu ni nag comme maam Seex Anta dafa ma doon xeex dinaa fayu amul benn bunt bu mu mën a fayoo mu bàyyi ba maam Seex Anta jógee Makka bi mu jógee Makka dafa jaar Saalum nuyu taalibe yi def ak ngan ñoom ñëpp ñu koy teert ginnaaw bi mu dem àgg Gàmbi waa Gàmbi ñëw ñaan ko ni ko dañoo bëgg a barkelu ci yow nga ñëw fa nu ziyaaral bi mu duggee nag territoire Sénégal bi dugg Gàmbi Blaise Diagne ni comme amul autorisation sortie de territoire te dem na Gàmbi loolu laa koy koñee lii moo indi coow li sama baay bi ma jur man nee na bi ñuy atte maa ngi ko fekke 1932 ñu leen di atte nga xam ni dani comme amul woon autorisation génn Sénégal dem Gàmbi te dem na fa naa ko koñee loolu waaye li lay wan ni maam Seex Anta baatinu kese la nit ñi alal ji la ñuy topp mais baatin bee gën a garaaw ku mu mës a joxoñ baaraam bi pare nga nee na fi ñu toog ci biir cour bi tribunal ñu dóor ci kaw taabal ji ni le grand marabout sénégalais maam Seex Anta Mbacké sera enfermé en prison pour une durée de 10 ans à Ségou au Mali biñ ko dóoree maam Seex Anta dafa siggi ni mu ne ñaata at la may tëj ñu ni ko fukki at mu ni mbaadu saay-saay bi day bëgg a am baatin man fukki at a ma dese ci àdduna di daal ni waaye moom du ko fekke su ma fa defee ñetti at rek mu faat du ko fekke sëriñ Seex Caam la yónni ab taalibeem la moo ko indil photo Blaise Diagne ñu bind ci aaya alxuraan ni ngeen ko moytu taal ko tamit saxaar si ni ngeen ko moytu man du ma bëre kenn xajuma ci kenn sëñ Tuubaa ma fal saxaar si bi mu jollee ca guddi googee la Blaise Diagne tëdd te booba Blaise Diagne pouvoir am toll na ci waxuma la Sénégal AOF la jiite AOF mooy Afrique occidentale française pays yi ci Afrique soowu jant yépp mooy seen njiit moom la France xam waaye maam Seex Anta ni xajuma ci Blaise
ba mu tëddee guddi la gént jëmmi maam Cheikh Anta ñëw ba jub si ko nekk gaynde. xam ngeen gaynde li muy firi ci gént mooy wàlluy kamal. dal koy fàdd mu tiit xëy suba seetlu ñu ne ko tooñ nga wàlluy wu am doole ci nguuru yàlla boo jéggaluwul da ngay dee kenn mënu laa fat kenn mënu laa fat boo jéggaluwul da ngay dee. Blaise Diagne xëy tiit wuti séegu ba tey gisul maam Cheikh Anta bi mu demee dañoo wërale leen seen diggante benn morso bu xonq ba tey gisu ko. bi muy def na plan bu ne pour gis ko mënu koo gis maam Cheikh Anta ni accam duma naa ko ba noppi def nii baaraam. Blaise Diagne bi ñu koy retourné di ko andi ci yoon wi la commencé am liw am grippe yaram bi moo mel luy cuqati ko di dagg lepp 34 googu mu faatuñu yóbbu ko Soumbédioune fee ca Dakar daal koy reproché ni franc-maçon la fa lañ ko bàyyi ber ko loolu 1934 la xew. maam Cheikh Anta galaan du jëlaat réew mi génne maam Cheikh Anta ci saa si mu ñëw xam ngeen bi mu demee daa yóbbaale njabootam. bu ngeen déggee soxna Daba Séegu doomam la dafa nekkoon Séegu waaye ganew faatu dafa nekkoon rek ñaan Daba Séegu ngir ñu miin daba yi. maam Cheikh Anta dellu si defaat na fi 6 ans 1940 ba 41 la wàcc liggéey te génn àdduna miracle bu rëy la ci sëñ Touba feeña ndax sëñ bi dafa xëroon ci maam Cheikh Anta lool bëgg ko sëñ bi da daan toog ba mu yàgg mu ni diw ak diw yéenay bokk at mu ngeen di génn àdduna diw ak diw na ngeen fasante kóllëre seen ñaari kër yi àjjanaa den diw ak diw na ngeen mayante ay doom ndax seeni njaboota denn këru àjjana sëñ Tuubaa bokk te ku yàlla bi bis nag ci kafi léggati doomi bàjjan ak doomi nijaay ndax maam Cheikh Anta ginnaaw bi mu nekkee rakk ci sëñ Tuubaa ñu bokk baay dañoo nekk tam ci mbokk doomi nijaay ak doomi bàjjan sëñ bi nag bis di tooñanteeg moom daal ne ko léegi sëñ Afia laa faral maam Cheikh Anta ni ko teeg maa faral Mbàkke yaa ma jox barke bi de mu ne ko far naa ci sëñ Afia rek baal ma faral sëñ Afia ndax moo may jiiteel ci noonu ñuy tooñante noonu rek sëñ bi jëkki daal ni man de war naa bàyyi kaf ndax lu ma kaf wax sax yàlla kaf far ci bi ma nee far naa ci sëñ Afia rek sunu borom far na ko farle ba sëñ Afia dina la njëkk àjjana rek dina la njëkk àjjana donte benn bis la lay njëkkee moo lay njëkk a dugg àjjana mu wax ko sëñ maam Cheikh Anta te xam ngeen ni 1940 maam Cheikh Anta tëddoon tawat sëñ Afia dara dalu ñu dem ba ci tamxarit gi sëriñ Afia ñëw seet si ko ci tawat gi jóge fa dem di jiite julli ñu ngi ci décembre 1940 jëm janvier 41 talaata sëñ Afia jóge ci moom seet ko ba noppi dem di jiite julli fi muy jullee dem ba toll ci sërmal ndeke génn àdduna ba ñibbi àjjan mag ñi dañoo toog lu yàgg sërmalul sëñ Mor Fatim Touré jug xool ko daal daa mel ni dem na bañ ko dee waxi ji maam Cheikh Anta mooy mu daal di fabuwaat fanweeri waxtu moo dox seen diggante 30 heures de temps fanweeri waxtu moo dox seen diggante benn fan bi ko sëñ Touba waxoon sëñ Afia la koy jiitoo àjjana noonu la ko jiitoo àjjana ñu dem ñoom ñaar maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam waaye tudd maam Cheikh Anta mooy tudd ki dundal diine maam Cheikh Anta teraangaam yemul woon ci yoonu murit képp ñépp la dimbali wax naa ko ci ay conférence keroog bi Seydil Hadji Malick génnee àdduna 1922 ci Tiwaawan xam ngeen ni fukki fan ak ñaar lañ ci teg wala juróom-ñetti fan jëm fukki fan Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna ci Kawlax kële moo jur Baye Niass kii moo jur sëñ Ababacar seen génn àdduna tegaloo Sénégal gépp jaxasoo ndax kilifa yu tol noonu génn ci benn jamono Serigne Touba nekk résidence surveillée Njaaréem daa woo fukk ci ay taalibe ni leen yéen laa dogal tey yéen a nekk al asratul mubashara bil janna yanant bi tànnoon na fukki nit nii lu ñu mën a tee def dinañu dem aljana yéen tam yanant bi may na ma ci yéen ñii di ma jaale jil sama ñaari mbokk yooyu wàcc liggéey seen dem aljana yàlla dogal na ko keroog maam Cheikh Anta bi ñu taxawee Tiwaawan téeméeri saako ceeb la joxe ñeen fukki nag la joxe ak téeméeri saako ceeb ak ñeenti junni loolu dundal na diine sëñ Moussa Ka ni at ma alxaaji mu siiw ma Malick
faatoo Tiwaawan kookaa di Saalik Seex Bamba woolu na Sidi Anta mu dem ko jaale romb kër Buukunta ñeen fukki nag la dàq yot leen téeméeri saako ceeb la boole jox leen boole ca xaalis bopp mënee su koo lim Sidi Anta Njaay yaay boroom ndam Mawdo di Bamba Bamba di Mawdo ku leen di féewale xamoo looy wirda ngir mëti Mbàkke maam maaram mooy ndeyi Usmaan bàyyi Mawdo maa ko xam te Astu Mbàkke may sëtub maam maaram mooy ndeyi Afsa yaayi njàmme lii ka am nga xam ni kon loolu moo indi alaaxa bu rafet bi maam Seex Anta yàgg na kaa dox la mu yóbbu Tiwaawan la mu yóbbu Njaasaan la mu yóbbu Yoof fu nekk teraangaam dem na fa moom maam Seex Anta borom Daaru Salaam kon ku daan dundal mbokk la gëm gi sëriñ Touba gëmam sëriñ Touba àgg na ci sëriñ bi wax ni maam Seex Anta borom Daaru Salaam dey ku yàlla defal xaas la dafa mës a dem jënd kër goo xam ne baraak la booba baraak milliardaire yee koy am baraak boo xam ni étage la mu ngi ko jëndee France Paris samp ko njaareem moom lañ doon wax Paris maam Seex Anta Paris ndax kër ga da koo jëndee Paris kër gi rafet lool maam Seex Anta dem ci Sëriñ Tuuba ni ko Mbàkke dama jënd taax moo xam ni maa ngi ko jënde ba Paris bëggoon nga léemul ma ko sëriñ bi yónni sëriñ Ahmad Tafris Sugu ni ko demal nga xoolal ma kërug Seex Anta gi ni mu demee nga ñëw nettali ma sëñ Ahmad Tafris ànd ak maam Seex Anta war ci karos bi mooy genre daamar yi ñu daan dawal démb mu war ci karos bi ànd ak maam Seex Anta maam Seex Anta bi muy dem di wani kër gi sëñ Tuuba war a léemu yóbbante ci ñaan di ko wani ji sëñ Ahmad Tafris ñu ñëw ba ci digg yoon wi daal di gis maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Anta ni kee du Cheikh Ibra mu ne ko waawaaw Mbàkke mu ne ko demal wool ma ko sëñ Ahmad Tafris wàcc ci daamar ji dikki ni ko bàyyi Cheikh Ibra kaay nga wuyu maam Cheikh Anta moo lay wool maam Cheikh Anta ni bërët ñëw maam Cheikh Ibra ni bërët ñëw ci karos bi mu duggee ci daamar ji fekk maam Cheikh Anta toog maam Cheikh Ibra nangu ta toog ci toogukaay yi dafa jàpp loosam daal di raam sukk ci suufam maam Cheikh Anta fëgg ay tànkam teg ko ci ginnaawu maam Cheikh Rafa kenn xamut nag lu tax waaye maam Cheikh Anta tànk yi la jël teg ci ginnaawu maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ni tekk rek ba ñu àgg ci kër gi bi ñu wàccee maam Cheikh Anta ni ko Cheikh Ibra léemul ma kër gi maam Cheikh Rafa ni ko indil ma satala ma jàpp dama la koy léemul waaye ñaari rakkaa laay julli léemu mu dem indil ko satala ndox maam Cheikh Rafa yeesal njàppoom julli ñaari rakkaa sërmal ñaan ni ko Cheikh Anta sa kër gi neex naa jaamoo yàlla léemu nañ ko ci ndigalu sëñ Bamba daal ni wërëñ bi muy dem maam Cheikh Anta daal ni Cheikh Ibra mee de li mu yor muy ñàkk a julleek ñàkk a woor ñu bëri nar nañ cee lakk te xamuñu lu tax daal ni lee ko sëñ Bamba jox man la ko njëkk a jox Cheikh Ibra da koo mujj rek waaye maa ko njëkkoon a am maam Cheikh Rafal génn dem ab diir mu ni sëñ Ahmad Tafis Sugu moom maam Cheikh Anta jugal dellu ci sëriñ bi la yónni woon bala mu lay soxla bi mu nee bërët di dem am ndaw lu ñëw ni ko sëñ Touba nee na nga ñëw bi sëñ Ahmad Tafis ñëwee ci sëñ bi ni ko kërug Cheikh Anta ga nu mu demee mu ni ko taaru na loolu Mbàkke mu ni ko bëggeen cee dem lu xew mu ni ko dañoo ñëw ba ci diggu pénc bi ñu dajeeg maam Cheikh Ibra Fall sëñ bi muuñ ñi ko nu Cheikh Ibra def mu ni ko maam Cheikh Anta da koo woolu mu ni léegi nag mu ni bi mu ko wooloo mu ñëw dugg ci biir daamar ji waaye li ci yéeme mooy maam Cheikh Ibra Fall daa jattu ci suuf nanguut a toog ci kaw toogukaay yi sëñ Tuubaa ni yaakaar naa ko moo Cheikh Ibra daa rëy ak taalibe ni ko bi mu ko defee lu Cheikh Anta def mu ni ko daa fëgg ay tànkam teg ko ci ginnaawu maam Cheikh Ibra Fall mu ni yaakaar naa ko ma Cheikh Anta dafa téxit noonu laa ko jële woon àjjana mu ni ko bi ngeen àggee lu xew mu ni ko maam Cheikh Ibra Fall daa julli ñaari rakkaa ni ko néeg bu kër gu neex a jaamoo yàlla la
sëñ Touba ni ko yaakaar naa ko Cheikh Ibra jullit xaqan la ginnaaw ba nu Cheikh Anta def mu ni ko dafa julli moom waaye dafa tiim julli mu ni ko yaakaar naa ko ndax Cheikh Anta borom sañ-sañ la loolu sëñ Touba ko seereel maam Cheikh Anta nee na borom sañ-sañ la woon muy jëmm joo xam ni sëriñ bi moo ni maye ku la neex yaay ku am njëg dénkaane koo wóolu laal ni li ma yoroon di ko dénkaane dénk naa ko maam Cerno borom bayteeg maqaama ndax dama ko wóolu li ma yoroon di ko jaay Cheikh Ibra Fall jënd na ko bàyyi góor ñi ndax daa am njëg waaye li ma doon maye may naa ko maam Cheikh Anta dama koo bëgg kon sëriñ bi fësal ak bëggam maam Cheikh Anta wax naa ko fii commandant daje na ak moom commandant bu jox commandant colère daje na maam Cheikh Anta war ci otoom maam Cheikh Anta war ci otoom chauffeur bi dawal commandant bi doublé oto maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta ni ko saay-saay bi raw nañu di moom mu ngi raw di mu ni ko dalaa gën marque oto nag oto bi mu yor dafa gën a force oto moo tax mu doublé la maam Cheikh Anta ni ko kon nañu wàcc ma xool marque bi mu yor ma jënd ci fukk ak ñaar ba ñu wàccee dafa jël marque bi commandant bi waroon jënd ci fukk ak ñaar daal ni oto yomb na douzaine bi moo jafe li ma ci jublu dama koy sant Serigne Touba ndax commandant bi bu ko gouverneuru Ndar woolu woon man Serigne Touba woolu ma bala muy àgg ci kilifaam ma njëkk ko sama kilifa loolu la ci jublu daal ni ta bu kilifaam amoon benn soxla sama kilifa mën na ci am fukki soxla oto yi dox ko moo tax mu delloo ko ci sëñ Touba mas naa sol yére yu rafet mu laay nasar moo ko jaayoon yére yu rafet maam Cheikh Anta sol ko ñëw di nuyu sëriñ Touba sëriñ bi summiloo ko mbub moomu daal di koy taal xam nga lu ca maam Cheikh Anta wax da caa sant yàlla dane ko neexoon nga taalaale ma kon moom sëñ Touba rek la gisoon ak taalibeem gu rëy ko am na bis mu sol yére yu rafet ñëw ci mbooloo mi am ci mbokk yi ñu jàpp ni daa yenu àdduna ndax yére yu rafet yi sëñ bi di leen tontu sëriñ bi toog ab diir ne na ngeen dem jëlal ma mbalit mais ca buntu kër ga ngeen tuxal ñam ko sant ñu doon diingat dañoo wuti ji ay ndab yu ñu mën a yenoo mbalit moomu maam Cheikh Anta bi mu ko yëgee dañuy bërët jël yéreem yu bees yooyu ëmbe ko mbalit mi yére yu bees yi la ëmbe mbalit mi dem di ko këpp sëñ bi laaj leen ana nu ngeen def ba mu dem ñu ne maam Cheikh Anta ko jële fii ci yére mi kat la ko doon buube Mbàkke mu ni hëkasa kon xam ngeen ni maam Cheikh Anta yenuwul àdduna daf may delloo njukkal daa bëgg fu mu dem ñu xam ni fa mu jóge teraanga mu nga fa comme maa ko defar muy wane ni teraangaa ngi fi waaye la ma koy jox lu muy riis sama yitte bu teewee xamatul li mu sol kon taalibeek maam Cheikh Anta moo gën a rëy yàllaat may ko doom joo xam ne sëñ Modou Mamoun taawam bu tedd booba sëriñ bi teg na bagage yére yi nga xam moom la ñuy attaayaa ci kër gi mag ñépp a nga fa ndax sëñ bi daa amoon fukk ak ñaar ci ay magi Muhammad sëñ Touba am na fukki Muhammad ak ñaar yoo xam ne buy dugg xalwa ñoom lay duggandool xalwa waaw sëñ Modou Mamoun ca la bokkoon xanaa xamoo sëriñ Mouhamadou Seex lañ daan woowee sëñ Modou Mamoun ñu bëri xamuñu lool sëriñ Mouhamadou Seex lañ ko daan wooyee sëriñ Touba bind ci këyit daal ni nañ koy woowee Mouhamadul Mamounul Mardiyu nañ koy woowee yàlla nee na nañ koy woowee Mouhamadul Mamounul Mardiyu Mouhamad mi nga xam ni mooy al Mamoun ki nu wóolu al Mardiyu di ki nu gërëm sëñ bi da koo gërëm miraaran moo tax ñu naan sëñ Mouhamadul Mamoun sëñ Mouhamadul Mamoun moomu sëriñ bi teg na yére attaaya yi ni ki koy attaaya tey na nekk ku ñàkk bàkkaar ku may wargaal tey na nekk ku ñàkk bàkkaar mag ñi kenn ñi mew koo jox kenn koo ko jox mu ne man gat xaw ma ba xam am naa bàkkaaram de ba ci ngoon gi sëñ bi ni teel ubbi bunt bi ni ndax warga nañ ko ñu ne ko Mbàkke kat liñ ci laaf moo nu jaaxal ku ñàkk bàkkaar lañu xamut mu ne xanaa Modou Mamoun Mbàkkeem Cheikh Anta newul ci kër gi ñu ne an kay mu ne woo leen ko ku ñàkk bàkkaar la tooñul boroomam tooñul moroom dama war gaal
kooku maam Seex Antaay baayam. Alaaji Seex Takko mi nga xam ni moo meññi sëñ Asfaal yi kooku ñi mu bokkal jamono ñëpp a maase ni am maam Seex Anta la mu sot ci lépp, ci ragal yàlla gi, ci maandu ji, ci teddange gi, waaye ci cër bi mu làq ci liggéeyal sëriñ Tuuba. sëñ Asfaal mii nga xam ne doomam la woon yàlla na yàlla dolli leeram. man de wax naa ci waxtaan yu bari ni gisuma ci àdduna ko gën a dëggu ci ñi ma jot a xam ci sëriñ jaxasoog ñoom gisuma sëñ Asfaal ku ko gën a dëggu ci dëgg rek lay ànd ak nit bëggul daray lu rax léppam lu leer nañ ñi la woon te borom cër la ndax wàcc liggéeyam ak lépp waajal na ko am na ñooñ àgg naa ak ñoom wax leen ci lool waajal na bisam moom sëñ Asfaal kon nag sëriñ Seexuna war naa mel nii mu mel ñii ànd ak ñoom it war nañoo taxawal lu mel nii maam Seex Anta ku mu jur doom ju mu jur teg na la ci istiqaama am nga cër bu rëy bu màgg ci sa digganteeg sa borom njabootam gépp sëñ Modou Mamoun maa ngi koy nettali bari ci démb sëñ Modou Awa Balla di taawu maam Cerno sëñ Modou Mamoun dafa seere ci moom wax ni wàllu yi ma xam yépp kum ci doon buy dem aras dina ko jaral dugg ci néegam guddi nëbbatu sëñ Modou Mamoun a wax loolu ku ma xam ci wàllu yi nga bëgg a dem fële diiwaan da nga tëju ci néeg dina la jaral dugg ci néeg ni sëñ Modou Awa Balla képp laa xam ci koo xam ni da ngeen di toog di waxtaan ba mu yàgg mu mel ni nekkatu fii nelaw ba mu neex ko mu ne tufee xool la fekk dem na ba ñëw di laaj fi ñu tolloon ci waxtaan bi loolu sëñ Modou Mamoun nag ko seere da am na bis sëñ Modou Awa Balla lay dem Mbàkke gee jaar njoppam ca sëñ Modou Mamoun ba mu ñëwee sëñ Modou Mamoun dani yàgg naa leen a wax baatinu sëñ Modou Awa Balla mel ni déggu leen ma tey leen koy wan dinaa leen jox firnde tey dama bëgg mu añee ci sama kër te waxtu wi mu fi jaar dafa am yitte ju gaaw mënta yenn te bëgg naa mu añ te ndawal laa bëgg mu añee ko ñoom ñaar kon garaaw nañu mu ni sëñ Modou Awa Balla tey nee na du yenn te ndawal laa bëgg mu añee ko sama kër te dafa yàkkamti bëgg a dem léegi na ngeen xool nag niñ koy lijjantee ba mu añ ñu toog ab diir mu yónnee boisson ñu koy jëndali avant ñuy ñëw benn soxna agsi nuyu sëñ Modou Mamoun ni ko sa xarum Tabaski bi ma la doon gardel di la ko topp tool Mbàkke kat dama cee am ndogal démb la laxasu tànk bi daal di damm comme damm na nag matatul Tabaski ma far ko toog bu andil la ko wutaat naa meneen xar di la ko yaral xéewal gee nekk ni xam ngeen boobu wilaaya bu gaaw ak boobu baatin ci la sëñ Modou Awa Balla barkelu avant muy jàll gis ngeen bi ko sëñ Ahmadou Diaw Paxa di woy moom sëñ Modou Mamoun bi mu koy woy dani Muhammadunal Mamounu jannatahoo bintu xadimi rasulillahi man bintahool bintu Muhammadunil Mamounu man saa annahu muridun faridun lam yaqul lil wara buntu dani ndam li gën a rëy di àjjana mooy sëñ Modou Mamoun melo wi mel moo tax sëñ Touba jox ko doomam muy àjjana xam ngeen soxna May Kubra doomi sëriñ Touba la mooy magi sëñ Abdul Xaadir ak soxna Xaddi Jët ñoom ñoo bokk lépp soxna Aminata Kanni Buso moo leen jur mu sëñ Buso dan koo jox sëriñ Moor soxna mu Maam Moor Jaara borom saam ca la am sëñ Moor May ak sëriñ Seex May waaye dañ koo jox sëñ Modou Mamounu maam Seex Anta mu am ci sëriñ Aboog sëñ Amdi ak soxna Toor ak soxna maam Anta ñu jox ko sëñ Mouhamadul Habib fa la njëkke am fa sëñ Moustapha May mi nga xam ni sët la boo xam ne sëñ Touba ko tudde Yonent bi alayhi salaatu wasalaam 1926 kon li woykat bi wax ni sëñ Modou Mamoun aljana la juy sëñ Touba jox aljana muy doomam ju jigéen muy soxna May mu ne waaye sëñ Modou Mamoun murit sadiq la koo xam ne mësta wax dara lu ñaaw te boo xoolee looloo nekk ci alaaji Seex Tàkk soo xoolee loolu moo nekk sëñ Moustapha Ceytu looloo nekk sëñ Ibra Ndar ba ci sët yi ñoom ñëpp noonu la ñu mel seen melo woowu kon maam Seex Anta liggéeyal na sëriñ Touba waaye sëriñ bi fay na ko
lu nekk ci jamonoom fukk ak ñaar la ci daan jënd man mii am naa maam joo xam ni bi ko maam Cheikh Anta laajee muy soxna njaxat dañ ñu ko duñ ko jox doomi maam Xaadima Jaxate Kala la dañ ni duñ ko may ku dul ko sant jaxate maam Cheikh Anta ne man de Mbàkke laa sant waaye dinaa jaxase ba sant jaxat booba jamono kër la dem jënd fukki kër ak ñaar jox ko soxna si jënd fukki daamar ak ñaar indi fukk ak ñaar yi bi mu baree ñu ni ko ñëwal na jox la ko mu ne kon de jaxase naa ba sant jaxate teraanga ju ne moo ko njëkk am ci jamono bi Sëriñ Tuubaa demee ci tukki géej bi maam Cheikh Anta dafa jël limu at mi 1313 mooy at mi sëñ Tuubaa génne dem ci géej gi moom la Sëriñ Tuubaa sëñ maam Cheikh Anta jël ci alal saraxe ko jënd ci ay jabiir ay jaam yu jigéen séddale ko ci njaboot gi ngir def ko sarax ngir sëñ Tuubaa yoonam leer mu dellu bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi maam Cheikh Anta lim boobu la génne ci xaalis saraxe lim daan jox maam Mor Jaara borom saam kenn mënu koo xayma li mu jox maam Cerno ci àdduna kenn mënu koo xayma am na bis sax Cheikh Sidiyal Muxtaar bu gànnaar am soxla wax ko sëñ Tuubaa sëñ bi ni maam Cerno yaag maam Cheikh Anta ku ne na ci joxe junni ñaari junni la bëggoon na génn ko saafara maam Cheikh Anta daal ni moom kay loolu jartawoo maam Cerno baal man dong ma def ndax ñaari kuy xajuñu ci mbal mu ne ko waaye yàlla dafa digle yéen ñaar ngeen war koo bokk waaye la maam Cheikh Anta joxe romb na lim ba sëñ Tuubaa doon laaj kon teraanga ju ne yot na ko sëriñ Tuubaa teraanga ju ne jox na ko sëñ Tuubaa tey raw na ñëpp mag ñi ci bëgg sëñ Tuubaa sëñ bi mas naa woo ci fere yi ñett boole leen ak maam Cheikh Anta ñuy ñeent mu ni dama bëgg tey ku nekk na nga mane ci jaamu yàlla nga fanaane ko ba ëllëg kenn ka mu ngi fanaan ci julli ba suba kenn ki mu ngi fanaan ci jàng alquran ba suba ka gee des mu ngi fanaan ci jàng xasiida ba suba maam Cheikh Anta tëdd woolu kiñ ko booleel ni ko wargaal ma mu koy wargaal mu tëdd bu tëddee ab diir ni jërëjëfe borom Tuubaa ñu koy def ba suba ba ñu demee nettali Sëriñ Tuubaa ku ne na nga fanaane kii ni ko diw daa fanaan ci alquran sëñ bi ni jàmbaar la ñu ni ko diw dafa fanaan ci jàng xasida mu ni jàmbaar la diw dafa fanaan ci julli mu ni jàmbaar la maam Cheikh Anta da ngi ni ko daa fanaan ci jërëjëfe borom Tuubaa rek ba fa jàpp mu ni Cheikh Anta raw na ba faw te kenn dootu ko dab kon wéetal Sëriñ Tuubaa ak gëm ko ak bëgg ko fa la jiitoo ñëpp yor teraanga sagal ci yoonu murit sagal ci yoonu islaam jàppale njabootu sëñ Tuubaa fa la rawe ñëpp teel a topp Sëriñ Tuubaa lu ne mu njëkk koo am sëñ bi rafaatal ko Daaru Salaam boole ko juróom-ñeent fukki taalibe juróom-ñeent yi mu njëkk a am tayit mag ñi toppoon maam Cheikh Anta mën nañoo lijjanti jamono ko mel ni sëñ góor a baaxum mel num sëñ góor a baaxum mën naa lijjanti jamono ci wilaaya ji nekkoon ci moom ku miinoon sëñ Mor Faasa baaxum doomam xam wilaaya gi ci ñoom te ñoom ñëpp maam Cheikh Anta leen sëñ Tuubaa boole loon sëñ Mor Faasa baaxum toog na fii bis yónni ndaw ni ko demal ma ci sëñ Abdou Lahad soo demee dee ko suba na wut ñaari gàtt yu weex tàll melo mu toppatoo ko buñ ko toppatooy ba noppi na nekk fukki saami ndawal ak ñaar na ko jéggi su baree nañ ko saraxe yàlla sunu borom moo yóbbante loolu ci sëñ Abdou Lahad yónni ndaw sëñ Mor Faasa baaxu mu jóge daaru baaxu mu ne ko foo gisi sëñ Abdou Lahad tey na nga ko jotal boobu yónneen yàlla ko wax ndaw li ñëw ñu ne ko sëñ Abdou Lahad di jóge na léegi kàbb gay dem na belel mu fekki sëñ Abdou Lahad belel ba mu ñëwee ñu ne ko sëñ bi daa julli gee ba noppi fatu nee na bu ko kenn fëgg fii ak suba teel sëñ Abdou Lahad ni tëll fekk ndawal sëñ góor a baaxu sëñ Mor Faasa baaxum toog mu ne ko ana sëñ Mor Faasa mu ne ko mu nga fa moo ma yónni sëñ Abdou Lahad ni ko lu ma wax mu ni ko démb la ma yónni woon nee na yàllaa ko yóbbante ci yow nee na nga wut ñaari gàtt yu weex melo nga toppatoo leen def ko fukki saami ndawal ak ñaar jéggi ko saraxe ko bala ngaa julli suba
sëñ Abdoulaat ni ko lu tax nga yeex ma koo wax mu ne ko damaa ñëw ñu ne dangaa fatukat Mbàkke te yaa ci joxe ndigal ma toogoon di xaar moo tax ñibbiwu ma. sëñ Abdoulaat ni ko sikkuwul wax nga dëgg waaye xàmmee nga melo yi mu la wax mu ne ko waaw yu weex tàll la wax. sëñ Abdoulaat ni ko doxal ñu dem nga xool. ñu dox ba ci genn kees sëñ Abdoulaat ubbi bunt bi ni ko yëral sa bët loo gis. ndawal sëñ Mor Faasa baaxum dawal bëtam gis ñaari deru xar yu weex tàll di lang fukki saami ndawal ak ñaar tege. sëñ Abdoulaat ni ko ndax li la sëñ Mor Faasa waxoon wuute nag yi nga gis mu ne ko wuutewul de Mbàkke mu ne boo demee ne ko waaw góor xam naa ni fàttewu ma waaye nga wax ko fi ma fekk sëñ Bamba ma jur lu ma taxam dina ma ko wax ñeen fu guddi ba ma waajal ko avant kenn di ma ko wax. xam ngeen ni sëñ Abdoulaat mbër la waaye sëñ Mor Faasa baaxum mii wax ne yàlla moo ma yónni loolu ci moom te kooku ci defari maam Cheikh Anta la bokk moo ko wéy juram sëñ góor a baax tay mag ñu baree bari lañu ñu baree bari ba ci sëñ Muntaxa mii fi nekk tey liggéey bépp ci maam Cheikh Anta la cosaanoo ba tey sëñ Muntaxa ne sëñ Muntaxa mii fi nekk tey xanaa xamul leen ni soxna Bintu Jaxate mi ko jur soxna Bintu Jaxate moo ko ñuy wax Mawlud Jaxate seen wéyjur yàlla dafa dogal kii seen maam dafa njëkk a liggéey ci góoruk mu xaddamu Tiijaan gu baax mu liggéey fa ba am fa ngërëmam góor ga wàcc liggéey maam Cheikh Anta denc ci soxna sa bi muy ñëw ci kër maam Cheikh Anta fa la am sëriñ Abdou Góora sëñ Abdou Góora du xam ngeen ko mooy caatu maam Cheikh Anta 1921 la feeñ bi mu ñëwee ci kër gi nag di liggéeyal si maam Cheikh Anta daa ëndaale doomu jiitleem ju ndaw jooju tudd soxna Bintu Jaxate mu toll ci juróom-ñaari at juróom-ñett nekk ci njabootu maam Cheikh Anta bi mu matee dem kër nag maam Cheikh Anta ci boppam moo woolu sëñ Basiiru mu ñëw mu ni ko damaa am jiwu woo xam ni ku ko ji ci sa tool di nga ci am lu barkeel lu ñëpp yi dégg dama xam ne yow sëñ Tuubaa la yar gërëm la te yéene naa la muy soxna Bintu mi moom laa la bëgg a dénk sëñ Basiiru jël soxna Bintu Jaxate am ci sëñ Moustapha Basiiru am ci soxna Fat Kinne Mbàkke am ci sëñ Muntaxa ak sëñ Isaa sëñ Abdou Góora mi ngeen di dégg muy caatu maam Cheikh Anta sëñ Góora Baaxu moo ñaanaloon ndayam sëñ Góora Baaxu mu maam Cheikh Anta soxna si bi mu ñëwee ci kër maam Cheikh Anta dani sëñ Góora Baaxum yow de taalibis maam Cheikh Anta nga waaye xam naa sa cër ci yàlla dama bëgg a am leer ci kër maam Cheikh Anta te bëgg fee am góor gu yàlla sëñ Góora Baaxum ni ko dinaa la ko fàggul waaye nag danga ma koy tuddee dinaa ko fàggu ci dara géey maam Cheikh Anta di nga ko fi am waaye nañ ma ko tuddee mu ne ko buñ fi amee góor dinañ la ko tudde yàlla dogal 1921 mu am gan muy góor maam Cheikh Anta yónnee ca sëñ Tuubaay laaj tur te soxna si diggoon na ko sëñ Góora Baaxu sëñ Tuubaa ubbi bunt bi ni lu mu doon ñu ne ko maam Cheikh Anta yónnee am na gan gu góor ci këram di laaj tur sëñ Tuubaa ni tudde naa ko Abdullahi waaye nañ ci laaf góora gi ndax la mu diggee woon yëg naa ko loo tax ñu naan ko sëñ Abdou Góora mooy caatu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam kon ñooñu beneen affaire lan wilaa yaa ngi fekk baax ci Daaru Salaam ak gaawaan gis ngeen tam Cheikh Anta Diop mi ngeen di dégg savant dégg ngeen Cheikh Anta Diop février bii le 7 février lañ doon fàttaliku 1986 la génnoon àdduna turandoo maam Cheikh Anta la baayam Samba Saasum Diop la tudd sama mbokk la ca Ceytu dafa gane àdduna moom Cheikh Anta Diop baayam faat ñu tuddee ko turandoom bii di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta yar ko ba mata dal alxuraan mu joxe ko kokki mu dem jàngi kokki jàng fa ab diir jóge fa am xew-xew bu amoon Ceytu mu ñëw ci daanoo ci garabu looro tànkam am ay góom yu dagg déggee ko dagg ñu teg ko ci wajan fasu jigéen yóbbu ko njaareem di faji Cheikh Anta Diop lii moo ko nettali ma dégg mu dem ñu koy faji booba fekk na yaayam ji ko jur di soxna Maguette Diop dañ ko joxoon maam Cheikh Ibra Fall am na ca ñetti leer yoo xam ne rakk Cheikh Anta Diop lañu nday la bokk ak ñoom ginnaaw yaayam moo ñaan
maam Cheikh Anta ni ko sama doom ji laa bëggoon comme maa ngi fii njaareem ci keesu sëñ Touba di liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall nga bàyyi mu jóge Kokki ñëw fii sañu ma cee joxe ndigal ndax kat yaa ma yilifoon baayam Samba Saasum Diop yilif ko maam Cheikh Anta ni ko nangul nañ la ko. Cheikh Anta Diop ñëw di jànge njaareem Cheikh Anta Diop këyitam 29 décembre 1923 moo ci nekk mais 16 la judd 16 dañoo wàññi atam juróom-ñaari at mu ñëw di jàng foofa bis sëñ Touba génn di gisee ak maam Cheikh Anta rek jàkkaarloog moom booba Cheikh Anta Diop nga am juróom-ñeenti at sëñ bi di ko xool fekk na mag ñi sëñ bi santoon leen suñu xëyee suba nañu jël ndox mi ci kër gi yi ci taq yëpp nañ ko jël yóbbu ko ci tàppaatu sayaan yi ca njaareem di ko fa këpp di ko wuutale suuf sa bees di ko sëkk ndonga yi di ko def nag Cheikh Anta Diop xëy am juróom-ñeenti at bëgg a liggéey ko mag jël ndab def ci suuf yëkkati attanu ko sëñ Touba wax ak Cheikh Anta ba mu yàgg mu ni ndeysaan ndaw lay ne dama bëgg a liggéeyal te amul kàttan xaaral ma jóge yenn ko foofa maam Cheikh Anta ni ko moo ne sama turandoo la Mbàkke Samba Saasum Jóoba ko ju tudde ma ndayam moo ma ñaanoon ma jëlee ko Kokki indi ko sa kër sëñ Touba ni xaaral ma yenal ko sama bopp kon bi sëñ bi ne ñokket jël ndab li duy ko ni ko Cheikh Anta mu ni jàkk xool sëñ Touba mu ni ko yen naa la ci la ko yenn xam-xam sëñ bi dellu si ab diir toog daal ni maam Cheikh Anta man kat tuuti ma def njomme bi may jug xeeti xam-xam yëpp daa daje ci man biig maag xam-xam yëpp a fanaan te bi may jug xaal bi ma jógee yenn naa ci xale bee lu bari suñ ko woowul ma ñaanal ko du ko mën a jariñoo ca lañ woowe Cheikh Anta Diop sëñ Touba tifli ko Cheikh Anta savant la woon jaaxal la ñoom Henri Poincaré jaaxal la ñoom Pierre Curie ak Marie Curie Pompidou ñoom ñëpp a waar woon ci Cheikh Anta ñëpp a wax ci moom mu mujj dem France jaaxal tubaab yi nasaraan yi tubaab yi ko proposé da ngay takk jabaru tubaab ci ñun ndax buñ yëgee ci yow xam-xam dañuy bëgg nga jox leen ci professeur am moo ni ko pour ma fayal la sa jàng mu àgg da ngay nangoo takk sama doom Cheikh Anta bëgg xam-xam nangu takk doomam tuubal ko tudde ko soxna Mareetu am ci ñeenti doom yu góor kam ca njëkkaam Cheikh Anta Mbàkke la ko tudde Cheikh Anta Mbàkke Diop mu ngay liggéeyee NASA xam naa ko fi ñuy defaree bomb yi ci àdduna am Domo Kayta am saa Móori am Samba Saasum baayam maam Cheikh Anta da koo joxoon ndigal li mu wàcc nag moo ko lor te ni ko woon boo jàngee da nga xam sëñ Bamba waxoon na ci yow mbir waaye lu yàgg-yàgg bu sa yoon nekk ci politique jëlal sa xam-xam liggéeyal ci yoonu murit mu wàcc ndigal nag dem di politique dajeeg Senghor dégguñu ko ñu xeex waaye loo fi gis mu taxaw Serigne Touba ci dugal loxoom loolu la Sénégal war a xam loo fi gis mu taxaw rek sëñ Bamba ci def loxoom wala waaye sëñ Bamba def ci loxoom ñu ngi sant bu baax waa dëkk bi di santaat mbokk yëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp di ñaan suñ Muntaxa mu yàgg fi te wér di dalal jullit yi fi teew yëpp seen xel ci jàngoro ji fi am da ci ñëpp dalal seen xel taalibe murit day am yaqiin wala boog du lu kenn xam bu amul yaqiin mbokk yi partagé nañ ko ñëpp gis ko yaa rabbi bi Mustafa al Muxtaari min mudari nanu ca yem te génne sunu xel ci yii ñuy wax yëpp murit day am pas-pas nañu génne sunu xel ci yii ñuy wax jërëjëf waaw dafa yàgg te wér nanu génne sunu xel ci yii ñuy wax mënuñu ni sëriñ Touba lañu gëm sëriñ bi bind ci xalimaam ni tëj naa bépp buntu ay buy dugg Sénégal maa ko tëj man sëñ Touba moo ko bind xalaxtu dañuy xalaxtu baaba sorri min kulli balat bismil hafizi wal manii wa samat xalaxtu baaba sorri min kulli ahad bi qul wa qul huwa allahu ahad jeex na sëriñ Touba nee na tëj naa bépp buntu ay buy jóge ci réew jëm si Sénégal tëj naa bépp buntu ay buy jóge ci mindeef jëm si fii ci ñetti xul laa ko tëjee qul wallahu ahad qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas duñ ci yem dafa am yoo xam ne du pour ñun nañu góorgóorlu ci sunu liggéey bi jàpp sëriñ Touba liggéeyal ko te bàyyi coow yeeg wax yi du pour ñun bu ñu kenn indil stress
yàlla noppi na ci jaamam bis bi muy faatu kenn mënu ci dara ki mu dogal ci yow gudd fan kenn mënu la ci dolleel dara nit il faut mu am boobu yaqiin a gëm-gëm ko fi mu ne ña gën a wagaru gën a fonk seen bopp nekk seen biiri kër yenn saay mu dal ministre du génn dem fenn sax virus ba far lal da nga gënoon tiit ci moom dund dara du ko dal yëf yi ci yàlla lay ajoo yii ay avertissement la yenn saay jamono lëndëm ñuy mooy yàlla mooy gi bari ñi am alal duñu dimbali ñiñ tane di pooka réew caaxaankat yi nekk seen caaxaan kiñaan ji wër jamono nit ñi bañ dëgg lii sax yàlla mën na ko def nattu ngir xol yi bañ sëñ Tuubaa sax mën na ko indi ndax réew mu sëriñ Tuubaa nekk ak nii mu mel te daa nga yëpp yàlla jox ko mu liggéeyal nit ku ñuul liggéeyal yenant bi liggéey bu rafet dimbali mag ñëpp ni ñëw leen jariñu ci man te boo ko tuddee am ñu seen xol yi di def neen man naa indi kon yenn yi avertissement képp la waaye murit buy dox ci sëñ Tuubaa di dëggal bu mu faale yii mënu ko yàqal dara nan dox suñu pas-pas dañuy sant niñ daan sante di màggal ni ñuy màggale di jàng ni ñuy jànge te jàpp sëriñ Tuubaa déglu sëñ Muntaxaa bu ñu déglu keneen loolu mooy melo taalibe yàlla faj aajo yi guddal fan yi wéral cër yëpp nangul la sunu taalib jërë ngeen jëf